bok ni limu laaj moy il ci fekk ene da fay lire benen téré di jang benen téré bu bok la kan Qur'an Karim muy jang ba yegg ci laye jo xamné sujud daf ca am mu ne ndax ci jang laye joju dafa wara sujud alhamdulillah sujud tilawa muy sujud bi nga xamné nit ki da koy sujud bu ak del ci yenn borom yi ci alquran alkarim sujud bobu sujud tilawa la tudd tilawa nak ñu ko waxe moy jël alquran bi yor kamel bi di jang wala ngay tari ci li nga mokal mo xam da nga nekk ci biir julli wala da nga toog rek di durus kon lum ci mëna doon ginnaw alquran ngay jang soo ko jàngee ba ak si foofa nang ko si jootal amma nak di jàng ci ab téere wala ngay waxtaan ba tudd laaye joo xam ne si jootani sa loola moom saxul ñu def ko si jootal ndax li nga doon def ci boppam tuddul tilaawa maanaam nekkoo woon di jàng alquran da nga doon wax rek dam tàbbi ca biir la nga doon wax su ko defee lu loola bu boobaa moom dalil buy wane ne def ko si jootal dajewuñoom moom waaw.